tey ñu ngi ñëwaat ci seen série Laravel en wolof donc tey dañuy xool leen mooy contrôleur donc waxoon nañ ko ci début vidéo yi nga xam ne passé na donc contrôle mooy intermédiaire entre le modèle et la vue maanaam moom mooy jokkale li nga xam ne moom mooy données yi ñëw ci vue bi di ko jëlee ci modèle bi nga xam ne modèle bi moom mooy représenter li nga xam ne moom mooy suñu base de données donc pour créer contrôleur ci Laravel d'abord contrôleur yi fan la ñuy nekk da ngay ñëw ci app http am na benn dossier bu nekk foofu mu ngi tudd controllers maintenant keroog wax nañ la ñuy lancer suñu serveur PSP artisan serve kon la ñuy def pour lancer suñu serveur waxoon nañ tamit lan mooy route ak lan mooy view donc route yi moo ngi nekk ci dossier route web donc ñoo ngi am fii ñaari route slash bi nga xam ne moom mooy woo mooy suñu defee slash wool ñu benn view bu tudd welcome suñu defee slash home wool ñu benn view bu tudd home view bi fan lay nekk ressource view donc dossier yaa ngi fichier yaa ngi nii home ak welcome donc suñu lancer suñu serveur 127 ñu xool par défaut ban view la ñuy afficher ok donc afficher luñ dara parce que suñ view bi amul lenn ñu dem si welcome ñu def fii nii welcome ñu enregistré ñu actualiser donc ñoo ngi gis fii nii welcome donc loolu lii lañ xooloon l'autre fois nan lañuy créer view ak route maintenant pour créer contrôleur ci Laravel donc dañuy ñëw suñu commande line interface ok donc pour créer contrôleur dañuy def php artisan make contrôleur ñu joxe turu contrôleur bi mën nañ ko jox home contrôleur donc c'est pas obligatoire ngay def home contrôleur mën nga def home kese mais plus tard mën nga am modèle nga tuddee ko home donc jël sa contrôleur aussi nga tuddee ko home donc mën naa am ay conflit plus tard donc le meilleur mooy nga daal ci def yokk contrôleur comme ça nga mën a xàmmee ne lii mooy contrôleur lii moom mooy modèle maintenant suñu defee PSP artisan make contrôleur ñu bës entrée muy contrôleur created successfully maintenant bu ñu ñëwaatee si suñu dossier ñoo ngi gis fii nii contrôleur donc contrôleur dafa étendre ci benn classe bu ñuy wax contrôleur donc nii la ñuy créer contrôleur kon vidéo bi di ñëw dinañ xool lan mooy wala nan la ñuy passer ay données ci contrôleur bi yóbbu ko ci vue bi